أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستنصر برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل دار الأرقم يا دار الأرقم seen mbokk Mor Binta Mbuub mi ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ñaan yàlla sàkku ci yéen ñaan tabarkalla jàmmi àdduna ak ju àllaaxira ak wér leen sutura daayiman kon yaa ayyuhan nabi yow yonante bi jaahidil kufaara jihaatal ak yéefar yi wal munaafiqiina ak naafiq yi jihaat ci jaas lañ koy def wal munaafiqiina naafiq yi nag nee na ci làmmiñ ak jëli leen xam fa ñu jëm nga kar leen wax los ta nga tiisal alayhim ci ñoom wa ma waawum seen tàpp waaye jahannamu yéefar yi nafiq yëpp jaanama lañ jëm wa bi sabon na almasiru mujj waayu yéefar ak nafiq yaalifona daañu waat billahi ci yàlla maa xaaloo lañ waxoon wala xat xaaloo waxoon nañu ñoom kalimatal kufri kaddu kéefar wa kafaro ñu weddi baada islaam ginnaaw seen islam waxam moo ñu itte woon bi maalam yanaaloo ci loo xam ne amuñu ko jéemoon na rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba nga xamee ne jóge na Tabuk ba ñëw wa ma naqamu bañuñu naqarluwuñu illaa an aghniyahum lu dul mu womal leen allahu yàlla waaw defu leen dara lool rek moo leen naqari wa rasuluhu ak yonentam min fadli ci ngëneelam fen ya tuuba ndem tuub nañu yàkku dana nekk xayran di yow lahum ñeel leen wa in yetawalaw ndem dad nañu yaasibum dana leen mbugal allahu yàlla asaaban mbugal aliman gu daa ji metti fi duniya ci àdduna wal axira ak alaxira abu amir al rahib mooy ki waraloon loolu ñu bari da ko toppoon ci ay nafiq ba nga xamee ni jàkkaarloo naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow day dangay woote ni yaa ngi bokk ci diine maa Ibrahima mu ne ko waaye da nga cee boole loo xam ne waaw ñu dellu ginnaaw tuuti ndax appel boobu wa maahum seen tàppuwaay jaanu wa bi sabanaal masir mujwaay bi yaalifoona daañu waat billahi ci yàlla maa xaaloo lañu wax wala xat xaaloo wax nañu kalimatal kufri kaddu kéefar wa kafaro ñu weddi baada islaam yi ginnaaw seen islaam waa moo ñu ittewoo bi maalam yanaaloo ci lu ñu amul wa ma naqamu maanaam bañuñu naqarluwuñu illa an aghniyahum lu dul mu woomal leen allahu yàlla wa rasul ak yonent min fadli ci ngëneelam fen yatubu ndem tuub nañ yàkku daan nekk xayran lu gën lahum ñeel leen wa in yatawallaw bu ñu dëddee nag yaasimu dana leen mbugal allahu yàlla asaaban mbugal aliman gu daa ji metti fi dunya ci àdduna wal axira ak alaxira wa maa lahum de di leen ñeel fil ardi ci suuf min walin ci kilifa gu leen di aar wala nasir duñu am ku leen di dimbali loolu abu amir rahib dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay woote ni yow diine ma Ibrahima nga nekk waaye da nga cee boole loo xam ne bokku ci waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla rëbb aji fen ci nun waaw ñu woote woon war a daje rëbboo waaw ba war a daje rëbboo Muhammad daal di woo Fatima ak Asan ak Useyn pour ñu daje rëbboo ni koo xam ne fen na ci nun rek yàlla na ko yàlla alak ñu tagg yàlla ba sunuy làmmiñ tooy nu ni ko fen ci nun yàlla na ko yàlla alak ba mu ko defee rek abu amir rahib daal di borom xam-xam ni ko amul aw nit yëpp yooyu waatanteeku yonent lu dul dellu nañu yàlla alak leen duñ demee seen kër duñ fa fekk njaboot duñ fa fekk alal lu dul def na ab dóom loolu la daal di wax yonent bi ne Asan ak Useynu ak kii su ma wootee rek ne su ma ñaanee rek ne leen amin mu daal di tiit nag génn dëkk ba dem ci Rome yi créé benn jàkka tabax ko tabax ni yonent bi nag dama bëgg nga inauguré ko sallallahu alayhi wa sallam
ne ko dama nekk ci yoon waaye bu ma wiññi ko bu yonent bi wiññi ko ba jub tab ba jub fa jàkka ji nekk rek muy masjidu Diraar moo daal di laaj mbubbam bëgg a dem fekk na moom wut na fukki soldaar ak ñett yu mu jële Ruum dugal leen ci biir jàkka ji bëgg bu yonent bi duggee rek soldaar yi rey ko loolu la bëggoon waaye doy na waar Jibril ni ko wiññikul jàkka jooju mooy masjidu Diraar moom noonu la mujjee dégg nga waaw loolu la wama lahum fil ardi min waliyin wala nasirin wa minhum nekk na ci ñoom man ahada ku wala ren teg laaxa yàlla la in ataana ndem jox nanu min fadli ci ngëneelam la na sadaxana daanu sarxe daan joxe asaka wala nakkoon nana daan nekk min saalihin ci way yiw ñi kooku moom it mooy Saalabata ibnu Atib mooy maamu pël yi dafa bari woon alal lool waaye bari alal gi moom ci boppam bi yonent bi sallallahu ndax balaa muy bari alal dafa ñàkkoon lool di def bu duggee ci jàkka ji rek gaaw a génn dafa gaaw a génn jàkka bokk na ci jikkoy naafeq mu daal di ne yonent bi ñaanal ma dama ñàkk damay gaaw a génn ci jàkka ji dara waralu ko ludul benn yére laa am su ma ko solee julli si génn bu ma nee sama soxna sol ko yonent bi ne ko Saalabata mu ne ko xalilun tu addi sukruhu xayrun min kasiri laa tutixu lu ndaw loo xam dank ci mën a sant yàlla subhanahu wa taala moo gën yàlla jox la lu bari loo xam doo ko attan mu ne ko rek ñaanal ma soo ma joxee daal lépp loo xam ñaanalee alal lépp lu ca war danaa ko def yonent bi ñaanal ko mu daal di commencé jël ay gàtt nekk moom ci kër gi ba ak mënu fee nekk mu daal di génn demaat ci benn xur woo fees dell mu taxu demaat ci beneen xur woo fees dell ak alal lu mujj na mënatu la tee waxtu juróom dégg nga lu dul juma ba juma rek lay mën a ñëw ndax xam nga waxtu yi nga xam moo gën a jafe sàmm mooy waxtu timis ak waxtu gee ak waxtu fajar waxtu yu tiis la ci ñoom léegi daa mujj jamono boo xamee ni nit ñi jóge nañu juma mu di leen kar ci àll yi di laaj lan la Muhammad wax tey léeg-léegi yonent bi rek daal ni yaa way a Saalabat woo naa tuskare Saalabat yonent bi daal di yónnee bi asaka wàccee ci mboolem ñu am alal ñaari saaba jaar fa ni ko yonent bi moo nu yónni wàllu asaka mu xool ko ni dem leen ba wiñu ko ba ñu demee ba wiñu ko jaaraat fa mu daal koy xool daal ni lii daal maasi ilal gisye lii daal lu dul impôt rek la nu boobu Muhammad bëgg a laaj aw uxtu gisye wala mbokkum impôt la daal di lànk waaye bi yàlla wàccee aaye ci moom mu dikk bëgg a jox yonent bi asaka yonent bi ni ko du ma ko nangu yàlla nangu nee na bu ma ko nangu mu dem ba yonent bi génn àdduna mu indil ko Ababacar ni ko yàlla nee bu ko nangu jamono Omar it fukki at ak ñaar at mu ne mu bëgg a joxe asaka mu ne ko bu ko nangu kon loolu mooy mbirum Saalabata ndax ku lànkal yàlla subhanahu wa taala ba mu walla ginnaaw bu wëlbati ko suñu borom du ko nangu falama ataahum bam leen joxe min fadli ci ngeen leen baaxiloo nay nañu bii ci moom wata wala ñu dëdd boobu ñoom moori doona ñuy woy dëdd ñu wane ginnaaw dëdd faaxabuhum mu jël leen moom yàlla ni faaxan ak nafiq fi xulubihim seen xola ilaa yawmi yalqawnahu ba bis ba ñuy dajeek moom bi ma axlafoo saw la ñu wuuteeg laax yàlla maa waaduhu lañ ko dëloon ndax dañ ñoon bu ñu amee daañu ko joxe wa bi ma kaanu ak liñ nekkoon yax si bona di ko faggu alam yàlla moo xanaa xamuñu ni anna allaha naka yàlla mu xam na sirrahum seen mboot wa najwaahum ak seen ndeey wa anna allaha naka bul yàlla allaamul xuyub mooy xamaa konu kumpa yi ba muy ñaan lu alal it yàlla xam na li nekk fi xolam allasina ñi nga xam ne yàlla mi soona dañuy ŋàññi ayibal almutawwi'ina ñuy coobaraw minal mu'minina ci way gëm ñu fi sadaqaati ci sarax yi am ku joxe lu bare ñu ni day ngistal am ku joxe kartanam àndaar ñu ni kii daal dafa nay waaye am na lu dul lii
wala sina ak di ngaañ ñi nga xam laay juddoona amuñu illaa juhdahum lu seen kartan fa yasxaroon na ñuy ree minum ci ñoom saxira reena toroxal na allahu yàlla minum ci ñoom wala um ñeel ne asal mbugal alimun guddi aji metti lool istaxfir jéggulul lahum ñeel leen aw la tastaxfir wala jéggulul lahum ñeel leen in tastaxfir ndéem dangaa jéggul lahum ñeel leen sab ina maratan juróom-ñaar fukki yoon fal yaxfira du jéggal mu ko laaw yàlla lahum ñeel leen gis nga kon astaxfirullah juróom-ñaar fukki yoon juróom-ñaar téeméeri bàkkaar la ci yàllay baal gis nga kon noonu ni mu mel saalika loolu bi àndoom saw naka ñoom kaafir way weddi lañu billahi ci yàlla wa rasuli akub yonentam wala bur yàlla yahdi du gine du jubal alxawma nit ñi alfasiqi na ñuy saay-saay fare bég na almuxallafoona ñu desoon ñi ginnaaw bi maqadim seen toogaay ci biir Medina xilaafa rasulillahi ginnaaw yonent bi lànk bañ a dem ci jihaat yi kontaane lool wakkarihoo ñu bañ an yu jaahidoo ñu jihaat bi am waalim seeni alal wa anfusim ak seen bopp joj jihaat mu gënal yàlla joxe ak dem waaye ñu bare bari ci borom barke yi dañuy jàpp ne buñ joxee rek mën nañoo toog fi sabilillahi ci yoon yàlla waxaaloo ñu wax ne laa tanfiru bu leen daw bu leen génn fil xarri ci tàngaay wi dem xeexali kenn xool waxal yow maama ni leen naaru jahannama sawara jaanama asadu mu gën a tar aran ci tàngaay law kaanoo doonte nekkoon nañu yëf xoo na di yëg dama yëg fal yetaakoon nañu ree xalilan lu néew ci àdduna wala yëpp ko nañu jooy kasiran lu bari ndax la leen di xaar ci àllaaxira jasaan mu dik pay bi ma kaanoo liñ nekkoon yag si bu na di ko fàggu fa in rajaaka ndem delloo na la laaw yàlla ila taifatin ci kuréel minum ci ñoom fastaxsanoo ko ñu sàkku ci yow diisoo leen xuróoji ci génn ànd ak yow foqul waxal ne lan yaxruju lan taxrujo du ngeen génn mukk maa yi ànd ak mun abadan faw ndax lànkoo na ngeen dem xarib tàmboo walan tuqaatiloo du ngeen xeex ak maa yi ànd ak man àddoon am noon innakum naka yéen radaytum gërëm ngeen bil ayaati dunya bil xoodi ci toog wala marat njaal benn yoon ba ma leen nee na dem tàbboo fàqu doo toog leen rek maal xaalifin ànd ak way wóotuñu wala tusalli abdullah ibnu bay ci la li wàccoon am naa feq la moom